ban heure nga yeewu. man sànq laa yeewu ay midi. ay ban heure nga jóge fi nga demoon démb. ban heure laa tëdd 4 heures. Samba boîte bi nga demoon nu mu tudd. Victoria Club. ay Samba lu fa xewoon. benn Mauritanie rakku advice bi absent moo fa defoon benn. ñoo fa defoon soirée quoi décembre bi quoi. waaw. Samba nga dem nga fël falaale ji nga sànne ko ji Samba. waaye léegi man dañ ma invité du ma dem. ma kan moo la tere dem da ngaa dégg ma ne la bul dem. man kay nga dem daf may gën dama gis ngay génn. mais yaa ngi dama wan ne nit ñi yaa ngi xappi. man da nga maa mën a napp. yàlla xam ne man Sisa bi. waxuma la yow yaa Sisa beneen booy mauritanien bi moo tee Sisa. waaw man. waaw léegi du ma ko def man du ma toog. waa Samba kaay. Samba lu la yóbbu si live bi ñu dégg. live kan ab. ñagi. dama fa yóbbu mooy damay sàkku ndimbal pour mu dimbali ma protège. Samba da ngay sàkku ndimbal Samba ba nga demee mënoon nga suturaalal sénégalais yi sax nga ne leen suma mbokk sénégalais di jàppale nañu ma waaye nag damaa ñëwaat si yéen pour ngeen doolil ma est-ce que gënutoon rafet Samba. waaw mais est-ce que fekkee nga ba ma demee foofu lan laa fa wax est-ce que dégg nga li ma wax fekkee nga ko. daggit laa fa gis rek nga taxaw foofu naan je demande de l'aide. Samba war nga bàyyi Sénégal di dem si ñeg yi nga xam ne bés bu ne ñu jéppi ñu saaga ñu di ñu toroxal Samba nga dem foofu di ñu wàccee drapeau Sénégal. Californie. waaw Californie man léegi su ma defee live dañ may saaga. kan bu la defee live da lay saaga. di ma maltraité di ma wax yu nekk ci commentaire. ñan ñoo la maltraité. man su ma defee live di sax su ma defee live léegi gars yi dañuy saaga naan may dama naa bàyyi Xbet pour ñoom li ma xool ci Pamba ak Xbet bi pour ñoom loolu dëgg la sax man ñoom xamuñ ci dara. mais yaa ubbi sa gémmiñ nga ne yoroon nga Xbet mais dindi nga ko yaa ko wax. jàpp loolu dëgg la di ma maltraité. yoroon naa ko balaa may feebar Xbet laa doon def. mais bàyyi nga ko. Xbet ka ma ko osé wul ci réew mi. mais bàyyi nga ko. avant may feebar. ok léegi kaa ñu waxtaan sama téléphone amul Xbet. ok jaaraam léegi Samba kaa ñu waxtaan. Samba ñu compté. Samba Wally Seck joxoon na la fi 2 millions waaw wala. maa lay déglu. Wally Seck joxoon na la fi 2 millions waaw wala déet. réseau ma defaral sa réseau Samba yéen ñi di koy woo arrêté leen woo defal noo déranger Samba defal ñu waxtaan rek ñu waxtaan am na nu muy demee sama yaram daw ma wéet la léegi Samba. réseau bi la. waaw merci. ñii nekk sa wet foofu dañu wàññi musique bi Samba. Samba ñii nekk sa wet foofu ne la ñu wàññi musique bi. Samba yaa ngi may dégg. waaw maa lay dégg. Samba Wally Seck jox na la 2 millions wala joxu la 2 millions Samba. joxoon na ma 2 millions. waaw joxoon na ma. merci waaw baax na damay laaj rek lu ne rek tontu waaw wala déet la rek merci Wally Seck joxoon na la 2 millions. Samba Cheikh Baye Fall joxoon na la 2 millions waaw wala déet. waaw. muy 4 millions. Samba Tons joxoon na la 2 millions wala 1 million wala lan waaw wala déet. ah. Tons ñaata la Tons joxoon. Tons defe naa 2 millions rek lay toll rek parce que. Tons jox na la 2 millions. Wally Seck 2 millions. Cheikh 2 millions. Tons 2 millions muy 6 millions. Samba man ñaata laa la joxoon. dernière bi ba may mujj dernière bi ñaata laa la joxoon. 2 millions. 2 millions muy 8 millions avant dernière bi ñaata laa la joxoon. 800 000 xaw ma. 800 000 waxal rek presque muy 9 millions. kii nekk si kii nu mu tuddati liver Haalpulaar bi dama fàtte turam te mu nekk si sëriñ boobu noonu nu mu tuddati Haalpulaar bi. Dijedu waaw ah. Dijedu naat la jox. xaw ma 800 000 xaw ma fàtte naa 800 000. presque muy 10 millions. merci. Samba kii son yi bu télécom ñaata la joxoon. son bu télécom non du ma ko fi wax. non mais même bu dee 1000 francs la waxal rek ñooy gali amul solo. non jaru ko am na daal lu ma may. may na ma daal ok léegi ñi nga xamante ni ñu ngi doon live Haalpulaar yi Mauritaniens yi ñoo ñaata lañ la joxoon.
Mauritanien. mooy Mauritanien yi di live te nekk France doon la Orange Money di la Ria di la Western Union ñaata lañ la joxoon. ñu ma laayfal bëri nañ de. waaw bëri nañu moo tax ma ne à peu près xaalis boobu boo ko jotee parce que gis naa Mauritanien yi ñu ngi lay laayfal jigéen ñi nekk fii ci France Haalpulaar yi ñu ngi lay laayfal loolu yëpp ñu ngi la doon jox xaalis à peu près loolu ñaata la. à peu près. waaw. est-ce que man xam naa est-ce que dinaa ko mën a xam. waaw mais bëri na ok on continue. King Saliou ñaata la joxoon King Saliou. King Saliou dafa ma mos a may dërëm. non damay laajte rek damay laajte. King Saliou mosuma may dërëm. d'accord merci beaucoup. ci biir Sénégal kan moo la fa mës a jox Demba Guissé moom yàgg na la jox même bu dee bëriwul merci. Baba Maal ñaata la mës a jox. musuma lekk dërëm. d'accord waaw léegi li ma calculer rek lu la Haalpulaar yi jox ak lu la Mauritanien yi jox presque ñu ngi si 11 millions. léegi keroog ñagi ñaata lañ la jox keroog ñagi. joxuñu ma dara man dama ne lañ ma jëndal ko. non ñoom apucu ñaata lañ la jox. joxuñu ma dara. lan moo tax joxuñu la. luñ may joxe man dama ne prothèse laa soxla. mais defal na la cagnotte parce que nit ñi ñu ngi doon envoyé mu ne envoyé. waaw mais joxuñu ma. joxuñu. barke Serigne Babacar Sy. barke Rasulillahi man. léegi Mia Guissé ñaar la joxoon. kooku mosuma koo dégg. léegi nga dem ba si ñag yi nga wax foofu jël sa temps ba gars yi di envoyé kon loolu mooy ñag yi door nañ la tourné nañ la si farine bi. non tourné wuñu sax parce que boobu daf na ma moom daa am fu mu war a dem suba. cotisé na fa 1 million parce que 2 millions laa ko prothèse bi. waaw mu ne ma ok amul problème gars yi di yónnee mu ne arrêté nañu foofu live bi. léegi suba ma ñu yeggali ko. waaw léegi après suba bi ñëwul anniversaire am la. waaw da nga suba bi gisuma mu live démb laa gis mu live. waaw démb mu may laaj fan may dem fële. may dem kii ba. programme bi ma invité. waaw te dafa am ku mu jëloon man nag xam naa gisul sama demande man dem ma mujjee génn. gis na ko bu yàgg est-ce que xam nga ni ñag baaxul ci réew xam nga loolu. moo la gën a gis. xaw ma de man daal man gis naa moo la gën a gis Samba. social lay def mu ngi jàppale ku ne. ñag mu ngi jàppale ay mbokkam lay jàppale. du ay mbokkam de. Sénégalais da nga mës a gis beneen Sénégalais bu fa dem. xaw ma parce que man Sénégalais comme ay mbokkam ñun ñu ngi koy gis mu ngi si TikTok bi ñu ngi si TikTok bi moom mu ngi dugal ay mbokkam ay maire yi màgget ay maire yi nga xam ne dañuy jaay ay carottes ay maire yi nga xam ne dañuy jaay ay cere soow maire yooyu lay jàppale ñun ñu ngi si TikTok bi di ko gis ay mbokk dëkkam ñooy dugg foofu di ay ñett di dugal seen 1000 francs seen 2000 naan ñu ngi jàppale maire bi parce que ay ndambe lay jaay. Samba man sama bopp la Samba xelu mi gaa. mais man yow yaakaar mooy sànq dama dégg nga naan ay dama dem foofu di yàq deru sénégalais yi man yàq ma fa boo gisee ma ne la da nga yàq deru sénégalais yi xam nga lu tax ma wax la parce que le fait que yow sénégalais nga boo demee feneen drapeau Sénégal nga représenté nga dem si ñoom di leen ñaan ne damay sàkku ndimbal loolu moo tax ma ne la yaa ngi yàq deru sénégalais yi waroo fa dem. ma fa dem. mais loo koy wut yow am nga presque 11 de millions yaa ko lim fii. 11 de millions bi est-ce que dama toog dañu jox ma 11 millions du damay am fii 2 millions su faju si lekk ci ma amaat fee 2 millions su ma jeexee ma demaat wala. loolu ngay fay sénégalais liggéeyal la chaque jour ñu jox la 2 millions 3 millions 4 millions nga ne est-ce que dañ la ko jox nii xaw ma lan ak lan est-ce que dafa dugg si poche est-ce que dañ ma ko jox nii kaas nii est-ce que da nga bëgg jox ma ko global non bëgguma ko dama la laaj parce que danga ma ne 11 millions yi la sénégalais yi defaral waaw loolu est-ce que dañ ko dajale rek ëpp na sax 11 millions man li ma calculer gum nii fii rek 11 la mais ëpp na koo ëpp man kay naa ko fa mën na koo ëpp parce que wax naa ko waaw léegi ministre bi waxoon da lay jël sa béykay foo toll kooku dama koy woo duma jël. Diop yóbbu nga dossier yi. dossier yi kay yónnee nañ ko yëpp mu ko yor. waaw yóbbu nga dossier yi da ngay xaar parce que ministère du ñu jël rek xaalis dugal parce que ëllëg ci biir dañ leen di auditer dafa am xaalis bi fu muy jaar am ku signé am ku caché am ku kii ba un jour da ngay toog rek ñu commandé ko woola daal di ne Samba Yero monsieur le ministre nee na nga ñëw wala madame ministre nee na nga ñëw Samba wóop ko ngondaa ko yàlla ko ngondaa ko. Allah téléphone mi may dara wa day non Samba kaalis waxay batte xaalis du dara mais xaalis dara la tamit nit soo amul xaalis doo faju mais boo amul mais laaj ñu ñun sénégalais yi bul yàq sunu der si ñag yi ñun ñag dafa ñu neen non nan laa leen di laajee yéen da ngeen taxaw bi di yàq sama der tamit
ah tey lañ yàq sa der yaa fi lim léegi ñu ngi yëkkati ay millions jox la waaw nga ñi yàq sa der. waaw dëgg la mais après gars yi da ngeen yéen yor TikTok mag yi da ngeen nekk fi naan ay dama am ay plus 4 ak ay lii ak laag laa ba ñëpp waaw gëm léegi ko Samba sa poulailler bi fu mu nekk. poulailler loolu suñu dëkk la nekk man maa ko moom waaw moom laa lay wax nii moo tax xam nga tey nit mën na yëg ne am nga poulailler xaaral tuuti dañuy waxtaan nit mën na yëg ne am nga poulailler kii Sedima Babacar Ngom Sedima daa di lay may 10 000 poussins man li may wax nii man yow laa bëgg jàppale. tey di nga gis jaaykatu kii nu mu tuddati cuuj yi lu ñuy lekk mën nga gis ku nekk Sedima may la tonu pëndëx moo tax dañuy waxtaan. ok poulailler bi mu ngi seen dëkk. léegi loolu man dafa ma ko dara loolu dama ko def pour di ci am dara di ci. bien sûr c'est bien bon da nga investir man bañu ma nga investir lu baax la. man ndaw day investir ndaw day gëm boppam toog si dëkkam mu liggéey léegi ñun dañuy taxaw sax pour jàppale la si poulailler bi kuy jëndati ginaar korité surtout korité ngi ñëw borom restaurant yi ñoom ñëpp yaa leen di jaay ji ginaar ñun bañuñu loolu léegi laadum yi ñaata laadum foofu mu toll comme ça ñu xool vétérinaire yi ndax mën nañ la dimbali si vaccin yi parce que laadum yi dañu war a ceene de Samba. man de ñaari laadum laa amoon benn bi moo jur xar yi. bii mu jur bi lan la bu góor la wala bu jigéen. yooyu góor la ay nga tuddee ko Balla Gaye. boo ko tuddee Balla Gaye koo koy tuddee laadum bu juree doom bu góor kay xam nga ni doom bu góor ba day ceene. laadum ci Samba li nga am ñun amaguñ ko yàlla la cat seexlu. non loolu man xam nga man dafa ma loolu dama ko def. pour mu may indi rendement. bien sûr man je suis d'accord avec toi man maa ngi nii tey à partir de tey jàpp leen si poulailler Samba bi kuy jëndati ginaar na ko jënd si Samba kuy jëndati xar bu ceene tabaski na ko jënd si Samba ba ci élevage bi ginaar séq yi ginaar kii yu France la wala Allemagne yenn ginaar yi. Goliath yooyu fu muy jógee ginaar yi Goliath. yooyu je crois que Inde la jógee. waaw yow kay yaay ponkal ginaaru Inde ba ci biir Sénégal Samba koy yar yooyu race la de Samba. non race la yooyu day nen après nga wut. waaw barki Rasulaay chaque jour day nen xanaa. waaw su commencé nen day nen chaque jour. ay Samba nen si ñun. 2 ans 6 mois après dootul na net. boo amee 2 ans 6 mois dootul na net mais chaque jour day nen. waaw su commencé nen moom chaque jour day nen. Samba omelette si ñun. non loolu dama ko def pour mën a jaay ay tablette. man kay déggoo li ma la wax nice good fine fu mu toll nii yow tarkalla fu mu toll nii xoola billahi dañu lay ñaanal nga am immeuble. déggoo li ma la wax yow doomu aadama nga loo am war nga ko mérite xam nga man li ma mer rek mooy si ñag yi nga dem. yaa ngi dégg Kaliphone xam man damaa rus ñëwaat fii di ñaanaat. ñu naan da ngaa mën a ñaan déedéet Samba xaaral may ma tuuti ma wax la. gis nga ñun ñu ngi France ñag yi ñoom lañu gën a bañ. sénégalais yi ñu ngi Amérique ñag yi ñoom lañu gën a bañ. yeneen sénégalais yi ñu ngi feneen yeneen dëkk laaj leen ñu ngi ci live ñag yi ñoom lañu gën a bañ. léegi ñag yi bu ñu toogee jékki-jékki doomu Sénégal ñëw seen live lu ñuy waxtaane mooy gis ngeen lu ñu leen doon wax. gis ngeen sénégalais yi ni ñu bonee si seen ay mbokk sénégalais xool leen sénégalais bi dëkk Sénégal ñu am seen i autorité am seen i star am seen i influenceur xale bi feebar sonn te mu leen doon bégal xale bee ngi nii torox ñagi après loolu la ñuy waxtaanee seen biir di ko waxtaan seen groupe WhatsApp yi di ñu yeb loolu waroo leen ko may. yaa ngi dégg yow kii nga artiste nga yow Sénégal nga war a représenter parce que dañuy yeb te ñun ñàkk waruñoo yeb. non loolu man xaw ma da nga juum te fu mu ne nii gis nga dem nga fa ñu toog loolu foofu waxtaan loo encaissé moo nin ba léegi jotoo 100 francs te pourtant ba nga ñëwee si ñun da ngaa encaissé. pourtant man sénégalais moo ma woo ne ma am na kuy def live boobu noonu demal foofu. nga ne ko non baax na bu ma soxlaa du ma dem si ay ñett sama réew mënul tëgg may wàllu yaa ni feneen comprendre nga. waaw da nga leen war a wax loolu parce que 1 million abonné yi nga am tey du ay ñett ñoo abonné si yow ay sénégalais ñoo abonné di la soutenir boo dugalee vidéo gars yi di tapoter di partager di la commentéral di la ne Samba Seul mais boo bëggee dem tey nga bàyyi ñu fii yow nga dem si ay ñett di leen naan may leen ma dimbali leen ma damaa bëgg jënd protège ñeg yi après fu ñuy gisee la quoi
xëy na yow nag xamoo ko woon noonu. maa sonal kat da ngay wax léegi dañ lay saaga dañ lay lu ne lañ lay wax man nag nit rek laa de waaw. li nga tàq ni sa baat bi lu mu doon. yu téere la ñaw ndugal la. Samba yaa ngi doog a wane ne yow da nga ñoo yóbbu si sëriñ Samba yow da nga ñoo xooj da nga ñoo xooj. non sérieux yow Sénégal yëpp nga jël dugal ko si sa ñaw ndugal bi sama gars yi Samba da leen a liggéey mu ngi noonu xoola dafa dem si sëriñu pël bu gën a aay si sëriñ daa di tudd tur Sénégal yëpp daa di dugal sëriñ bi daa di ko ne taqal lii boo toogee sa TikTok naan Wave léegi ni Orange ba léegi nii Sénégalais fekk si la Samba doo gën si li nga ne. am li nga wax ni dinañ ko gëm. mais moo am nga ne nga léegi téere lan la quoi wax ma. bon lii rafetal la rek. rafetal yàlla tere lu tax taxoo seen taxoo leneen nga ne rafetal. kan nga dugal turam ci biir Pape Mbaye ak kan. man moom xam naa ne dugal nga ma ci biir dama yàlla musal si làmmiñu Kaliphone bi dugal nga ma ci biir maa jiitu Samba wax ma rek Pape Mbaye mooy premier man maay deuxième ak kan nga faroof. waaye sëñ Babacar Si dugal ma fi kenn wallaay. Samba man daal Samba bëgg naa ko mere mais mënu ma ko mere. waa jox ma foofu dara waa jox ma foofu dara sama numéro wéer am nga ko sànni ma foofu dara. kan man. waaw. yow comprendre loolu. Samba nag mënoo fi toog ba heure bi nag devant 11 000 et quelques personnes Samba yow nga yëg fii yow nga ne doo laal si sama wéer bi dara nag Samba génnal ci li nga ne. waaye sëñ Babacar Si yoru ma lu ma laal si wéer. ay. Samba doo bàyyi seen gàllankoor bi ngay waate. yor ma xaalis de billaay wallaay yor ma xaalis. kon moo nin bi yëpp da nga ko investir si poulailler yeeg laadu bi. démb gisoo am na ku doon def social kooku moom jënd la sama garab am na du ñàkk ñu ko fekkee. am na kuy utu Amada. garabu yaa ngi nii da nga am problème ku la jëndal sa garab yi. barke Rasulullah yow ma am problème. mais Samba doo jëlee xaalis yëpp investir ko après nga toogee loxo neen. non xaalis bi mu may indi leen mu may indi parce que ginaar yi doo ñëw rek. am xaalis da ngay xaar ginaar 5 mois c'est surtout ji 5 mois lay commencé nen te man dafa guma Fuuta 5 mois 3 mois laa dafa gum comme 4 mois des na 1 mois après ñu commencé produire. ok te xar yi xam nga rek léegi xëy na am na ñu bëgg a participer te ma leen yégal ñu waxtaan ak yow xëy na gars yi xëy na am na luñ la bëgg a laaj wala je sais pas. man prothèse rek laa soxla ma xaalis de prothèse rek su ma amee prothèse bi sama poulailler bee. waaw Samba yow boo amul prothèse boobu léegi kañ nga am prothèse Samba. aw ma prothèse. waaye yéen ku ñuy dimbali jox Samba prothèse ñu noppalu benn yoon bu ko defee Samba doot fi ñëw di laaj leneen waay Samba. barke Serigne Babacar Si ba ma demee ci àpp tuuti prothèse laa wax man waxuma xaalis soxla ma xaalis. man dinaa liggéey ba am sama xaalis sama poulailler bële. xaaral ma jël ñenn ñi xam na xëy na am na ku war a ñëw am fu mu la yónnee nga jëli fa protège yàlla baax na. allo salaamaaleykum. Pendo. Kaliphone. Pendo andi na protège. Pendo si loo ne Samba ngi noonu. waaw Samba ça va salminaama. salminaama naka mu Pendo. ça va alhamdulilah Kaliphone. waaw. Samba vendredi laa ko gis ci guddi. waaw. wax dëgg yàlla rek yow ma xam nga ma man. waaw ma daray caaxaan. xëy na jàmbaar la nag. jàmbaar la mais dafa feebar. dox bu dëgër sax mënu ko ak beeke yi attanu ko. dëgg la. yàlla xam na billahi wallahi taalahi du caaxaan. te li mu la wax ni amul xaalis. yàlla am nañ suñu dajee. man gis naa ko mu toog. mais xam naa ni même problème mu paas sax daka am loolu xam naa ko loolu wóor na ma. waaw. moom xam naa bu baax. dem ci guddi sax la du barki dem ci guddi. waay dem booy. yàlla xam na ni ku feebar la man moom bu waxee ni yorul sax lu mu jëndee garab man gëm naa ko parce que xam nga ni Sénégal garab yi dañoo cher trop te xam naa ne ordonnance am yi dafa cher man laaj naa ko nag portège yi mu ne ma am na fu mu yaakaar portège maa ngi ko doon wax hôpitalu militaire yi Wakaam ñoom da ngay bindu
à chaque fois dañuy def campagne boo xamante ne dañuy maye ay portège dëgg la maanaam am naa nag ñu fa bokk am naa koo xamante ne foofu lay liggéey expliqué woon naa ko sax kaawu Samba bi nee na moom mi ngi suivre Samba ci internet bi saa bu amaatee moom dina ma wax waaw saa bu amaatee bu campagne bi waree am moom dina ma ko wax après man ma woo Samba dem foofu jël mesure jël lépp après bu ñu amee portège boo xamante ne mun na dem ci tànkam ñu defaral ko di ko defal genre massage quoi genre xawma nga ci entraînement ba mokkal ko ba mun cee dox. dëgg la. waaw bëgg naa nag Kaliphone nga jàppale ma Samba bu baax vraiment wax dëgg maa ngi gis nag yaa ngi koy jàppale yaa ngi koy soulager muy ree mais nag dafa feebar de. dafa feebar trop boo gisee kanam bi nii rek ak xam yi nu mu ci génnee nga xam ne dafa feebar manqué na tamit fer. waaw wax dëgg yàlla ku ko mën a jàppale tamit ba tey mën na ko jàppale. incha allah Samba naka mu